dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube ñàkk caaxaan TV bu dee gan nga ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche bi ndax nga mën a am suñuy prochaine vidéo li ñuy def bu la intéressé nga bës j'aime ñàkk caaxaan TV sunu TV. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw léegi nag. xam naa tàcc yi neex na yooxu yi neex na mais bëgg naa ngeen déglu ma une minute. waaw d'accord amul problème. li may njëkk a wax mooy yàlla mooy yaakaafi yàlla subhaanahu wa taala moo tudde boppam alkaafi xam nga alkaafi lan lay firi mooy yow mii musalaate xam nga alkaafi ñaata lay peese boo ko adadee 111 ñetti 111 mooy 333 millions yi ngeen dajalee lii ngeen di def nit mënu ko Ousmane Sonko mii mënut lii man mii mënuma ko lii procès yàlla la yàlla ko yore kon amul tiit amul ragal ñaareelu mbir mi ma bëgg ngeen xam ko mooy Benno Bokk Yaakaar déglu leen ma rek déglu leen ma non déglu leen ma rek déglu dañoo xool constitution Sénégal ak xam nañ ne seen président bii war na bokk ci élection yi. ñu dajaloo ne ko par force da ngay dem waaye ñun nag comme que ñiñ dénk réew mi ñoo mën a dajaloo ci ginnaaw benn nit ne ko par force di nga dem ñun Sénégal ñoo ne Ousmane Sonko par force doo dem. lii nag ndigal mooy yéen a gën a xam ni amul lenn lu ñuy maye lu ñuy jël di ko may Ousmane Sonko kon xalaatu leen ñu jël loolu di ko may Sonko. loolu ñëpp xam ngeen. mais léegi dossier bi
yóbbu nañ ko chambre criminelle lii ma leen di wax nag damaa bëgg yéen ñëpp ngeen dégg. chambre criminelle amul benn dossier bu fa mas a dugg ci at mi ñu atte ko ci at mi. déedéet ñoom nee nañ politique nee nañ dossier privé la seen yoon nekku ci kon nañ respecté procédure bi nga xam ne moom la chambre criminelle mas a doxe saa bu ñu tàppee ab atte ci at mii muy 2023 bii suñ ko ci attee rek na ngeen xam ne bëgg a empêcher Ousmane Sonko mu nekk candidat moo ko tax a jóg. du am. waaw loolu nag bu amee loolu nag bis bu ngeen déggee ñu ne fii ak élection yi jàpp nañ daal Ousmane Sonko di ko atte Macky Sall di nga xam ne réew mii. santul Sall. ay sëti Serigne Touba fi ne. réew mii ay sëti Maam Abdoulaye Lissa fi ne. réew mii sëti Lat Joor fi ne. réew mii sëti Njaajaan Njaay fi ne. réew mi jom ak fulla ku ñàkk fit ku ñàkk jom du doowul ci réew mi. bis boo laalee Ousmane Sonko. billahi wallahi allahi sa nguur day daanu. bu ko defee ñu jox kàddu gi rapidement li mu wax dafa am lu muy tudd mooy lan amul layam layam bi.